xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD am nañ ay xibaar yu yees daal di koy jëmale ci lu sabab dëggantaan ñu daal di convoqué kii di Wally Seck mi nga xam ne akub artiste mbalaxmaan la bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. lu yees loolee nga xam ne moom moo sabab ñu daal di convoqué kii di Wally Seck moo ngi bàyyeekoo ci akub rapport bi nga xam ne waa CENTIF daal di nañ koy amal ci fin mois de mars bi ñu génn te rapport boobee daal di concerné coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne moom moo daal di sabab ñu daal di teg loxo Farba Ngom te mu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA. ci biir rapport boobee nag dañoo daal di gis ay transactions douteuses si yi nga xam ne turu Wally Seck da cee daal di laale daal di ciy taqe transaction yooyee nag duñ benn duñ ñaar duñ ñett ay transaction yu bëree bëri la te li ni mel moom moo sabab enquêteurs yi daal di fokk ne kookee di Wally Seck du woon n'importe qui jëmale ko ci blanchissement de capitaux bi nga xam ne moom lañ daal di jiñ kii di Farba Ngom maanaam loxoom da cee daal di laale daal di ciy taqe bu baax a baax. li ni mel nag moom moo sabab juge d'instruction bu nekk ci pôle judiciaire et financier daal di sàkku ñu daal di teglu loxo kookee di Wally Seck ak personnalité yu bëri yu nekk ci réewu Sénégal waaye tamit daal di leen di placer sous mandat de dépôt. donc mun nañu wax que ne kookee di Wally Seck si lu yàggul dara ci fen yi ñu daal di jëm dinañ ko daal di owandi ci kanam yoonu réewu Sénégal te bu andiwul ay preuve formelle jëmale ko ci lu ñuy daal di tudd turam ci coow loolee dina daal di am problème ndax dinañ ko placer sous mandat de dépôt daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.